السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله هو يرزق يا من كيني في اللي فتح وهب لي وسقني كوني انا عليه اجرا عاجلا بالبش محمد الدين حتى اقوم لدين الله كان يسوع جوعي توا وحمني وقيني ادب وراه وترب لي سمسكرا فك سما والادي وهم يا مشاركين يا رب مسبنا اجب صلى بسم الحسن دي محمد وتملك فهم بقى سواء بكره ابو سلمان شنو سواء حمزه هنا وهم يا حمزه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ñi ngi ziaré ñëpp nak wa arrivé do xamant di jégg lu baax nak ci gëjë gi waxtu yé néw ci man lool waaw waaw ngi jégg lu xamna suñu fa lu mom loolu waxu tané Ousmane Gueye commentaire jé noné xamna am solo lool wayé dafa melné mourid gi nako suñu tuba rédé won dem mag ngi dundé won ko moy da melne ben cheikh bu nek warna mana tabax dara bolé ci ab école franco bo xamné kat bu xalé ba nekké ci dara jang ba mokal jang téré majalis ba nopi ñetti at rek non ñu expérience bobu ñu def nañ ko fi ay at yu bare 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 ba garçon waxone kat li kat moy garçon momé nékkon dal li kat moy ci la avenir jang école ci Touba moy li xamna nga xamne bobu sax lañ ci dik sax mo doon ñaayat ginaaw bi ku ma len docteur Ousmane Gueye mom waxana ñu nek ñaari at yi man nam ni dal ñew na ñet yi man na ki te lu yaq dara xamna ci ñet at yi lañ ne keur cheikh gu nek cheikh bu ne dal nun ñi kër mëna bëkk kër sey manar bo doon bu doon sun khalifa bi serigne charon no falo joxe na ndigal dongay ne len kat samp len dara kër mu numbe bo len ci ab école franco arab bo xamantene xalé bari jang xam na fi jang xam xam bu noppé nak dal dugg ci école ba ñet at la fay am certificat wala la ñaar loolu mom lu mëna nek la ex-souverain bi ngi fi khalifa général bi nga xamanteni mo jité tité mbolo bi ñeppit momit keur Serigne Touba ya ngi ni keur Serigne Touba gu nek man ci ja nga xamne quartier gu nek keur Serigne Touba ba naam keur Serigne Touba gu nek ñu jaar ci jël ben dagg ci ci dara def ko daara xalé difa jang bu ndey mokal jang mo majalis ñu récupérer école ba ñu raxalo ku jigi fi jëm fe té nak kenn du fay dara no nga xamné keur cheikh ba dara mak école am du fay dara nak non yi khalifa social bi dara ju mag yi momit du fay dara lu waral il fay dara ji ci sam xalat la señ sadi ci waxon joxe bi dafa jëk laaj bi kon nak bu joxe jeug ci blaaj fofa fo wéré soufa fay ndox fofa wéré soufa fay ñang fofa wéré soufa fay ak fay communisti seen xaar yu yoyé Serigne Touba communisti wala communisti djublu ci kwéd yalla communisti la système man socialiste moy walu communisti wala gëdja dess wala doxali leenu digënté nit ñi lola wala iran nga xamanteni tane barab ba rek barab ci imam khomeini barab ci sen serigne sosé la muy genné ñu tété ñu ngay tabax ay jangu dañ ñu dafa taw ci for ay université nit ñi di jang duñ fay dara ku ko jangé ñor lolu nun ñi man nañ ko ñu koy may nak manad duñu laay donga yi ngeen joxawaral leen nangam ginaaw ci joxe ba jitu won na laaj la kon ko ñoo ñu jox adi donga yi ñoom ñoo wara taxawé loola wala ségal na ma ngi jiglu ci joxe bi nax bu dé Serigne Thiaw na falo mu tuddu señu mu ko digal waye damay andi misal nax mu gëna jégué ba ko dégg xamné sa bop la jikke ci wax ja ma ngi déglu bu baax a baax. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.